barakaatu mbokk ñu leen ziar waa ñaan leen jàmm yéen a ngi ci Xibaar TV tey la mercredi 23 octobre 2024 10h46 ñu ñëw ci xibaar yi. ki nga xam ne mooy Lat Diop l'Observateur ñëw na ne la muy dund ci kaso ba lu méttee métti la ndax ki nga xam ne mooy Lat Diop boole ko nañ ay kontam benn nangu nañ ay otoom kër ga nga moom la dëkk sax nangu nañ ko waaw. kër gi moom la dëkk sax nangu nañ yenn ci ay otoom te na muy dundee ci kaso ba metti na boole ko nañ ay kontam. xam ne Ousmane Sonko bëggoon na ko amal ak Amadou Ba général tere na ko général interdit na ko tere na ko mooy débat public bi nga xam ne moom la ñu doon amal général tere na ko kon débat bi jàpp nañ ne kon du mujjee am. ci wàllum football stade bi nga xam ne mooy stade Léopold Sédar Senghor. maanaam ñi nga xamante ne si ñooy suivre lu jëm ci wàllum football boobu ñu kontaan te xam ne stade bi balaa yàgg ñu livré ko ndax fii le 25 avril 2025 ministre des sports Khady Diène Gaye xam leen ne danañ ko livré maanaam le 25 avril bi ñu jëm dana ko livré ñi nga xam ne ñooy amateurs yi football yi. yooyu war moo fa xew benn malfaiteur maanaam koo xam ne sàcc la moo doon jéem a agressé benn femme boo xamante ne si dafa ëmb. waaw nga xam ne bi mu koy agressé noonu ci la oto jaar ci kawam nga xam ne oto bi da koo rey ba pare mu am ay blessés yu garaaw a garaaw loolu mi ngi xewee fële ca Mermoz. gouvernement bu Sénégal yóbbu na fa 4 tonnes de riz maanaam lu toll ci 4 tonnes de ceeb yóbbu fa lu tolloog 1000 litres maanaam junniy litre diwlin yóbbu fa lu tolloog 1 tonne de sucre yóbbu fa lu tolloog 500 kilos de lait boo ko déggee mooy meew. nga xam ne ñi war a def lii mooy ñi ko war a séddale mooy armée bu Sénégal waaw war koo jox sinistre yi nga xam ne ña ngi ca village ya loolu nag dañ koy jaare ci préfet bu defee armée bu Sénégal mën a distribuer mën a séddale li nga xamante ni si mooy ndimbal yi nga xam ne état bu Sénégal jagleel na ko sinistre yi nga xam ne ñi nga ca Bakel. maire bu Notto Diobass moom dañ ko arrêté ngi def loolu nag ñooy waa section de recherche ñoom ñoo def yooyu. nga war nañ ko présenter juge bi tey jii ci àllarba ji moom Alioune Sarr pour rappel li ñu koy toppee rek mooy lu jëm ci wàllum foncier maanaam ci wàllum suuf daal ci loolu lañ koy toppee mbokk yi ñu yemale fii xibaar yi yéen ci Xibaar TV ñu leen di ñaan ngeen abonné te partagé salaamaaleykum.